mooy rythme bu ànd ak dégg-dégg su waree nooy na nooy bu waree dëgër na dëgër mais pas tout le temps ngeen jàpp ne laalante dafa war a dëgër du demee noonu. gis nga laalante bu baax rill mel ni ay gaynde chaque jour ngeen nekkee ko jigéen ju ne na ko bañ maay wax ak yéen. laalante rill benn yoon ngeen ko war a def ci semaine wala benn yoon ci weer dafay dajj jigéen daf lay même ma wax la conséquence am benn bu njëkk ci laalante yu rill mel ni dof mooy mën na yàq sa awra bi yow miy jigéen parce que yaa ngi koy yen lu ëpp lu mu àttanul ba pare laalante boobu mën na dagg sa awra bi tuuti dagg yu saw bala nga koy xam nga dem saw yi boo ci defee ndox day mel ni mu ngi lakk boobu yaa ko gisul mais da nga dagg te wax dëgg yàlla na kooy du paaka léeg-léeg it yàpp la mais du yàpp bu ñu war a dagg kon def leen ndànk bëgg kooy bu mu leen jaral wuy sama ndey suñ dóorut ngeen foog ne dóoruñ du demee noonu bàyyi bu leen nangu góor toog seen kaw di leen yen lu ngeen àttanut laalante boo mënee 100 encaissel 50 ngir gudd fan ca la bokk kat waaye yow saa yuñ la laalee jot sa point G bu ko benn jigéen nangu point G temps en temps leen ko war di laal pas toujours imbécile yi yéen dem ngeen ba ku laalul seen point G mel ni yéen laaluñ leen point G bi bokkul ci laal bi de am na ñoo xam ne nag léegi ay jigéen dañoo dem ba boo laalul seen point G ñoom laaloo leen du demee noonu de sakkanal leen seen jëmm yi laalante bu ngeen ko defee normal vitamine S bu garaaw la waaye bu ngeen ci nekkee mel ni ay mbërëm làmb di kurpañante barki sëriñ bu mag bi maa leen xamal ne 10 ans du ngeen ko def de carrière mais gis nga mère boo gis mu wengalu wala jeeg bu demee boor xaw neen koo rey laalante normal da nga war a gën a frais sa yaram bi di ubbeeku nga nekk ci jàmm di leer di guloo te ma wax leen lu garaaw lu ngeen bàyyiwul xel ci laalante lu garaaw laa leen doo bàyyiwu leen ko xel mooy gis nga buñ lay laal muy métti déglu leen ma nag xam-xam pire laay wax buñ lay laal mu métti da ngay concentrer sa muscle si sa siditi mën nga demee boor uy gis nga déglu leen de muscles yi nga dajale ñuy dóor ngay dajale buñ la ko yàggee def da ngay weng par la force mënoo ci dara ca lal ba nga wengee da ngay dem ba sa tànk yi mënuñoo tollonto parce que gis nga jigéen buñ lay laal sa pelvic muscles yi nga xam ne moo la tënk benn mu yéeg wala mu wàcc boo koy bës ci lal bi nag dafay génnee sa biir bi ndax sa yaxi digg ginnaaw bi mooy dellu ginnaaw sa biir bi day fang nga mel ni ku biir te wasinoo boo koy dugal sa baat bi fii lay jàpp booy wengalu nag sa kàpp yi ñooy ëpp benn bi day yéeg benn bi wàcc parce que ca lal ba nga wengee laalante du caaxaan de imagineel benn 1 minute nga na loo doon def ba pare sax nag il faut faire l'amour mais pas sexe you must make love not sex commencé ko ca raay ca cressé ci nàmp ci mbàcc ba li war a tooy ba lay tooy di déranger boppam xanaa xamoon normalement góor dëgg boo mënee mën nga fóonante raayanteeg jigéen ba awram bi di tooy ngay dégg bir wi tooyaay bi mu naan loolu da nga ko war di dégg te fekk sa baaraam demul dara demul loolu dafa war a am du caaxaan loolu lu war a am la mais bala maa gën a dee rek ñu naan wuy sama ndey moom kay te yéen góor ñi kaay leen ma wax leen dara gis nga jigéen ñi bu ngeen leen toppee da ngeen di foog ne aay ngeen mënu leen dara ñii ay fenkat leen wuy dara leen ci safut yow la ñuy motiver pour nga daanu mais neexut bu leen tombé ci pièce bi ñii dañoo bëri sutura su ma ay njaboot leen maanaam dañ leen di sagal rek di yuuxoo ka xacc darab bi muy sama ndey tu es le meilleur tu n'es pas le meilleur jegewoo sa em bay yegg ci meilleur ga may wax ak yéen ñoom mënuñ leen koo wax dañ leen di rus munu leen de yéen diggante fóon ak raay ak yi ngeen def ko ci benn 10 minutes ba pare nga bëgg a dégg tu es le meilleur fan fooy jaar ba doon meilleur gis nga boo bëggee xam est-ce que tu es le meilleur jigéen taxawal ko ba mu taxaw nga di ko fóon di ko raay ba moom mu simmi boppam te yëgut ne simmi na boppam ndax jigéen boo koy màcc normal di ko fóon normal moom mooy gêné maanaam yëre baa koy xatal day xëy rek fukk wala mu sànni mais fekk mu ngi am maîtrise buggut a simmeeku rek jekkoo goo ko waaye mbirum plaisir àndut ak xel waay jigéen jooy fóon di simmi mu naan la bàyyi ma ngay xàcc nga foog ne neex na déedéet du demee noonu foog nga mën li ngay def nga mokkal li ngay def nga maîtriser li ngay def te nga defee ko nag ak maanaa
gis nga jigéen bu la nangoo joxi tuñam na la leer ne am nga accès ci loos bi ak ron nopp yi waa accès bi boo ko amee benn 5 minutes te amoo accès fii rek yow cuune nga cuune nga te ma wax leen lu garaawa jamono bi ngay fóonante ki nga bëgg seen yaram yi kenn ku ci nekk sa yaram a ngi génnee tàngaay boo xam ne day maas moromam waa fóonante lu ci ay nax du uute pour ngeen jegewante seen arousal mooy jug yëkkate ko ku ne day bëgg akolaat moromam kon yéen góor ñi bu leen jàpp ne da ngeen aaya jegewu leen fu ngeen di aayee jigéen ñee bari sutura bari yërmande di yuuxoo ko simile pour ngeen bañ a rus parce que yéen góoru Sénégal ak Gambie da ngeen rëy kuñ ci ne da ngaa tuuti le nga mer kuñ ci ne da ngaa gàttale nga mer kuñ ci ne da ngaa gaaw a daanu nga mer kuñ ci ne yokkal ma nga ne ko caga ga yéen da ngeen di traumatiser seeni jigéen ba style sax pour juutoog tëdd yooyu duñ ko mën a def parce que buñ ko defee li ngay njëkk a wax mooy foo ko jàngee xaj ji foo ko jàngee mooy leen yow foo jàngee tëddante yow foo jàngee ne jigéen den ko war a tëddal fii leen war a dugal ku la ko jàng ni nga ko xamee la ko xamee lii sirru xaddire la yàlla koy dugal ci boppam doomu aadama kenn jàngalu ko kenn mais sa jabar day am itti jàng juutu wala wengalu ñuy wengalu nga ne ko xëdi ma xëdi lii foo ko xamee fu ko xëdi xamee fu doon yow fi nga ko xamee la ko xamee da ngeen di dem ba ci kaw lal bi seen jabar yi du ñu free pour expérimenter dañ toujours ñu ngi leen di sóoraale maanaam jigéenu Sénégal mooy tëdd ak jëkkëram ci biir néeg daanu wut du ko ñemee wax daanu ma parce que soo ko waxee mu ne da nga bëgg góor am na ñoo xam ne nag seen gaaw a daanu gi naqari deret ak fuy giñ ci boole man dama foog ne loolu bàkkaar la dama sonn damay liggéey lii du lekk lii du naan lan la tëdd rek munuma boole depp jarta xuloo yaa takkoon pour tëddee munoo fasel point bu dee lekk am na kër ndeyam am na kër baayam jigéen da nga koy tëddee te ma wax leen lenn góor lu mu am kattan am na jigéen ju mu maase léeg-léeg nga takk ko xam ne moo la ëpp kattan yow da ngay foog ne mën nga nangu naa mën nga billaay mën nga mais daf la ëpp doole du sa morom gis nga góor yéen góor ñi laay wax boo amee jigéen joo xam ne foo ko xàcc mu fekk la fa rek moo la mën jigéen joo xam ne boo tëddalee mu ubbi tànkam bi boo timbaxee mu rimbax boo juutalee mu ràcc ko boo tëddee mu toog sa kaw mook yow ba ici repose kookoo la mën xarit